waaw booy café Touba daf mel tey si café Touba bi daf nekk de client yaa ngi ñëw jënd rek di dem est-ce que amoo loo diwoo balaa ngaa xëy si diwoo woo Bayra Njaay ah non Pulo bàyyi li ngay wax man yàlla rek suñu borom ñëpp la fi nekkal. waaw loolu moom dëgg la loolu bu muy am boobu judd woo suñu borom ñëpp la fi nekkal. Salaamaaleykum. Vendeur de café, comment vas-tu? Jaay ma café 50 francs. Non, bul ci def suukar s'il te plaît. bul fontoo nit li fan mu musu gis café Touba bu amul suukar yow lan nga. mais soxna si def naa suukar ba pare de. kon bàyyi ko. bàyyi ma defar ko ba pare ngaan ma ay bàyyi ko yow koo yëpp. ma ni nga bàyyi ko man sax damaa jëndatul. fii dafa amul hygiène yow sax sa café bi dafa salte. mais booy yow da nga yebaate de. yaa ma gën a yabaate laa wax. na nga ma may sama jàmm nag man sama papa procureur la. sa papa ak procureur bii ci kaj ni ngi dem ci àll bi. booy café Touba continue on news mu nax ko ki def réew. booy xoolal Pulo wax na dëgg. café bi di nga ko jënd wala ma noq la. booy xoolal booy damay raye de. koy noqu. mbéj kii kaa def mbéj na. La prochaine fois je te casse la gueule. foo dem tagawal. yow booy café Touba kii mbéj la wax la jëse kase laa dem nga bàyyi mu dem an du nga wali. Pulo man xam naa damay ñëw wàcc de. lan wàcc heure bi yow kam ban heure moo jot yow booy café Touba midi moo jot midi. xam naa ko tey sama yaram moo neexul quoi. man maa welaan sa yaram neexul. waa Pulo looy ree. dara wallaahi dara comme gànnul manuma waawel dama kam ni si yaram lu nekk rek kam naa mbéju booy bi ma jàpp si yaram bi loolu lekk li mënu doon leneen wéy ma boo demee boo ñibbee nga jënd kasu bu loor nga jël buy bisaab ak keel nga defar baa nga ni si lekk buñ bet lekk buy métti